asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di la wax ne bu fekkee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi leen ñaan nga abonné wu activer cloche notification bi dina tax vidéo buñ dugal nga mën koo am incha allah nga jëm vidéo bi itam bu la neexee nga partage ko ngir mu gën a yaatu. góor gi ginnaaw bi ko sëtam bi laajee ne ko maam ak sa bijaaw bii lan nga jàng ci àdduna góor gi ne ko sama sët bi àdduna dey jàng naa ci yu baree bari waaye jàppal lii ma lay bëgg a wax ne ko lu sa àdduna metti metti lu dund gi metti metti ak lu njàqare yi metti metti na ngay muñ rek tey sant te xam ne am na koo tane dellu waxaat ko ne ko yow sama sët sab noon dee ko dimbali boo ko dee dimbali dinga ko soppi mu nekk sab xarit waxaat ko ne ko yow sama sët buñ la jamee ci ginnaaw jàppal na yaa ngi ca kanam ndax ku jiitu rek lañuy sànnee ginnaaw ne ko sama sët bul sóoru mukk ku la man ne ko yow sama sët bul nangu mukk stress di la man saa soo daanoo rek na nga jugaat waxaat ko ne ko yow sama sët mënoo fexe ba picc njàqare ak ay nattu duñ tong ci sa kaw bopp bi waaye nag mën ngaa fexe ba duñ fa tàgg duñ fa nen waxaat ko ne ko yow sama sët ñi nga xamee ne seen jikko baaxut waxtu wu nekk dañoo bëgg a nekk ci deru gaa yu baax ñi waxaat ko ne ko yow sama sët na nga nekk ab xarit waaye bul sàkku nit ñi nekk sa xarit waxaat ko ne ko nit ñi day bëgg nañ li weesu ndax paase na waaye ku leen ko bëggoon a indilaat duñ ko nangu waxaat ko ne ko yow sama sët jigéen day mooy genn wàllu société bi waaye nag mooy yar beneen genn wàll gi te moo koy jur mu waxaat ko ne ko yow sama sët bépp kàddu day am na nopp bu koy déglu waxaat ko ne ko yow sama sët nit ki day saa bu darajaam yëkkatikoo saa buy mbiram yëkkatikoo rek ay nattoom day daal di yokku waxaat ko ne ko yow sama sët bul werante mukk ak ku dof maanaam ku xelam gàtt ndax nit ñi duñ xàmmee ba xam yéen ñaar kan la ci am xelam gàtt waxaat ko ne ko yow sama sët képp koo xam ne dafa jox am noppam ab rambaaj dina ñàkk ab xaritam waxaat ko ne ko yow sama sët rikk na nga fexe na nga bokk ci gaynde yi waaye bul nekk njiital bukki yi nga nekk njiital bukki yi day nga nekk gaynde moo ko gën waxaat ko ne ko yow sama sët nit ñi day mën nañoo gis gaañu bi nekk ci sa bopp waaye duñ xam wan metti li nga yëg waxaat ko ne ko yow sama sët képp koo xam ne daa fooy ak ndawam dana réccu ci magam waxaat ko ne ko yow sama sët laaj day lépp loo ko mën a raxase du tee mu ànd ak xetam waxaat ko ne ko yow sama sët képp koo xam ne day yedd mbokkam ci sutura kooku kat da koo laay biire waaye képp kuy yedd mbokkam ci mbooloo xamal ne toroxal nga ko waxaat ko ne ko yow sama sët ba ma xamee ne sama wërsëg kenn du ko jël ku dul man ci la sama xel daal di dal ba ma xamee ne li ma war a liggéey kenn du ma ko defal maa koy liggéeyal sama bopp waxaat ko ne ko yow sama sët lépp loo tabe na nga maanu njëkk ngay tabe waxaat ko ne ko yow sama sët bul gënale mukk sa bopp ci kaw nit ñi ndax boo ko defee nit ñi sib la waxaat ko ne ko yow sama sët làmmiñ day du ab yax waaye yàgg naa dama ay yax waxaat ko ne ko yow sama sët loo baax bul fàtte am kóllëre waaye loo ñàkk caaxaan loo def nanga nangu ne yaa ko def vidéo bi loolu la woon ñoo ngi sàkk bu fekkee abonné go nga abonné wu activer cloche notification bi ngir vidéo yi ñëw nga boole ci j'aime vidéo bi partage ko bu la neexee ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci beneen vidéo incha allah